ndel Babacar Ngom moy ki légui la ngeen dégg ba ci radio yi walé sék dina walé sék diko woy walé dikoy woy ñu bëri dañ koy woy ndax itam jigen ju man goor la ndel su dé ci regroupement jigen yi mo ci man su dé ci dimbali jigen yi mo ci man su dé jappalé jigen yi mo ci man mo jur ki nga xamné nak meññé ko mom ak papam bi mi tax bes bi muy ante Babacar Ngom ante mo tax ñu ñu papam de ko gungesi rek danaka muy lo xamne dafa yol lal tay pour lalal domam pour mu tok wante ki dafay gungé domam mi ante Babacar mo waral bes bi mu and ak ki ñu wax Wuri Diallo mu ngi dekk ba Sinja Mamour Sarr mi duñ ko présenter ak Barrow mi ak ñeneen ñu andal lolu moy délégation bi nga xamne mom lañu andal tay ji pour le moment waxtana guñu ndax itam dañ leen mossal rek pour le moment ndax comme Seigne Mbacke ngi fi ñeneen ngi fi dañ leen di baye yeen wa taxum ngeen wax dalal ñu ba paré suñu paré nak ñu am liñ leen mëna tontu am liñ leen programme am liñ leen wax bës bi nak yeen ko mom li ci way waxul amna la dess li ci way wara wax nako wax ñu xamne ñun ñep liñ fi indi moy ante Babacar Ngom muy doom Babacar Ngom ak ndéla ngom dekk Sénégal def li lo xamne ken mos ko def ci jigen fété fo xamne ben jigen fété wuko té dañu né jigen ñi nak ñoo yor réew mi kon nak jigen suyu wut réew mi nak jigen ñi taxaw kon amna lo xamne war nañ ko mëna taxawé nak né jigen ñi kat yeen ak mom yeen ay ndax lutax goor ñi def nañ ñent yoon am nañ ko président yo xamne ay goor lañu ñuy neen ni beut nak gudd nak beccëg nak nangam kon nak jot na pour jigen ñi mëna mos jigen ji mos nak moy xélé bi nga xam moy ante Babacar Ngom di xélé bu ndaw and ak xélé and ak jamono man jamono di faj soxlé di faj ajoy pour le moment ba ci kanam gën bal mak señ jërëgël jërëgël.